أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين bokk ñi ngi sant yàlla subhanahu wa taala cant gu yeeyoo ak màggaayam di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñaan borom bi mu dolli ci moom jàmm ak xéewal moom ak ay saxaabaam ak képp ku topp seen jub ba keroog bés penc gannaaw loolu ñu xam ne am na ay mbir yoo xam ne dafay waral yàlla subhanahu wa taala sopp ab jaamam mbir yooyu bu fekkee jaam bi matal na ko dafay waral yàlla subhanahu wa taala sopp ko te jaam bu nekk ba sañoon yàlla subhanahu wa taala sopp ko te yàlla bu la soppee loolu buntu texe ubbeeku na ci yow ku yàlla subhanahu wa taala sopp kooku dafay texe yooyee borom xam-xam tudd nañ ci yu bari waaye daan ci tudd fukk bi ci njëkk mooy topp yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañ a wuuteeg moom ci jaamu yàlla bañ a wuuteeg moom ci pas-pas bañ a wuuteeg moom ci li nga xam ne mooy jikko yi nga xam ne moom la jikkoo woon lépp lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan dundee ci wàllu diineem ak jëflanteem nga daal di koy def su ko defee loolu sabab la buy tax yàlla subhanahu wa taala daal di lay bëgg borom bi moo ni yow yonent bi wax leen su fekkee da ngeen di woote woon da ngeen bëgg yàlla topp leen ma yàlla bëgg leen te jéggal leen seeni bàkkaar yàlla ku mën a jéggalale ku bëri yërmande la benn borom xam-xam bu mag mu ni am na aw nit ñoo xam ne dañoo woote woone ñoom dañoo bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla wàccee aaya bi nga xam ne borom xam-xamu tafsir yi ñu ngi koy tuddee aayatul mihna yàlla wàccee aaya bi pour daal di leen ci nattu daal di leen ciy testé daal di ne wax leen bu fekkee ne yéen da ngeen a woote da ngeen di woote woo bëgg yàlla maanaam topp leen ma su ngeen ko defee su ngeen ma toppee yàlla bëgg leen yàlla def charte bi mooy foog nga topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam sabab la ci li waral borom bi subhanahu wa taala sopp ab jaamam ñaareel ba mooy ragal yàlla subhanahu wa taala yàlla moo wax ci alquran ci suratu tawba mu ne yàlla dafa bëgg ñi nga xam ne ñoo ñu ragal yàlla inna allaha yuhibbul muttaqin yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni inna allaha yuhibbul abda al ghaniya al khafiya al taqi mu ne yàlla dafa bëgg jaam bi nga xam ni dafa doylu waaye dafa bëgg jaam bi nga xam ni bëggul feeñ maanaam du def ay mbir yoo xam ne la mu cay jublu mooy ñu dégg ko wala mu siiw wala mu feeñ te loolu jafale ci doomu aadama yi mu teg ci mu ne jaam bi nga xam ni dafa doylu te dafa nëbbatu maanaam bëggul siiw waaye dafa nekk koo xam ni ku ragal yàlla la kon ragal yàlla subhanahu wa taala sabab la ci sabab yi nga xam ne dafay waral yàlla sopp ab jaamam te su ko soppee mu texe ragal yàlla borom xam-xam yi indi ci ay taarifaat maanaam indi ci ay définition yu bari yépp wute na ci kàddu waaye ñoo bokk maanaa bi nga xam ne ci la ñuy sotti am ci ñoom ñu ko xam ne mooy nga def sa digganteeg borom bi subhanahu wa taala barrage buy tax doo tàbbi ci mbëggalum yàlla ci naka mooy ngay jëfe digle yi di bàyyi tere yi am ci ñoom ñu wax ni mooy nga topp yàlla te doo ko moy di fàttaliku yàlla te doo ko fàtte di sant yàlla te doo ko wetti am ci ñoom ñu wax ni ragal yàlla mooy ngay jëf yoo xam ne jëf yooyu yépp jubluwaay ba mooy nga jaamu ci yàlla fekk yàllaa ko digle di ci yaakaar yàlla fay la ay tuyaab nga bàyyi li nga xam ni mooy yàlla ngir ragal li nga xam ne mooy mbugalum yàlla imaam ahmad mu ne mooy nga bàyyi neex sa bakkan fekk yaa ngi ko teg ci ragal yàlla as-sawri mu ni mooy nga bàyyi bàkkaar ragal yàlla mooy nga bàyyi def bàkkaar bu ndaw ba ak bu mag ba waykat ba daal di wax ne mu ibnul mu'tamir nekk shaa'ir bu mag mu ni bàyyil bàkkaar yi ndaw yi ak yi rëy yi loolu mooy ragal yàlla mu ne na nga def comme koo xam ne dafay dox ci tool boo xam ni dëkk moo fa nekk
suy dox na muy tegee ay tànkam di moytu pour dëggi jam ko mu ne na nga def noonu ak bàkkaar yi mu ne bul xeeb bàkkaar bu ndaw parce que xeer yi ngay gis muy montagne yi ci ay xeer yu ndaw ñoo dajaloo ba mu doon montagne kon bàkkaar yi bu ndawee bu yàggee mu doon montagne yu bàkkaar. bokk na ci sabab yi nga xam ne dafay waral yàlla subhanahu wa ta'ala sopp jaamam mooy nit ki di taxoo ak muñ ci jaamu yàlla yi màgg yi ci la bokk. yàlla nee na wallahu yuhibbu sabirin yàlla bëgg na ñi muñ kon muñ sabab la bu màgg ci sabab yi waral yàlla sopp jaamam. kon jaam bi na ci xër ci ñetti xaaj yi nga xam ni borom xam-xam yi xaaj nañ ko ci bi ci njëkk mooy jaamu yàlla yi ngay def foog nga am ak muñ pour mën a sax ci jaamu yàlla yi. ñaareel ba mooy nga muñ ci mooy yàlla parce que mooy yàlla dafa neex bakkan waaye yow nga téye sa bakkan xañ ko di muñ ci bañ a tàbb ci mooy yàlla gi kooku it ci façon yi muñ yi la. bokk na ci mooy ngay muñ ci nattu ak balaa yu métti yàlla subhanahu wa taala di teg sa kaw te moom mi la ko teg moom rek moom moo ko mën a teggi nga bañ di ko jàmbat ay doomu aadama yoo xam ne dañ lay xamal te duñ la ko fajal nga daal di koy muñ te borom bi subhanahu wa taala tax su ko defee yàlla teggil la ko te muñ googu mu nekk tuyaaba boo xam ne di nga ko ci am parce que jaamu yàlla la. loolu moo tax yàlla digle kon jaam yi ñuy taxoo muñ ci aay yu bëree bëri ci alquran naka noonu ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam li ci rot ci hadis di wax ci ngëneelu muñ ak di wane ne muñ jaamu yàlla la bu jaam bi war a saxoo di ko def bëri na lool. bokk na ci mbir yi nga xam ne dafay waral yàlla subhanahu wa taala sopp jaamam mooy doomu aadama boo xam ne dafay taxoo ak jaamu yàlla bi di rafetal mu rafetal digganteem ak yàlla rafetal digganteem ak jaamu yàlla yi waaye rafetal ci kaw suuf bañ fi yàq parce que yàlla dafa sàkk jaam ñëw ci kaw suuf pour daal di fiy rafetal bañ fay yàq kon na rafetal digganteem ak boromam boobu mooy martaba bi gën a kawe ci wàllu ihsaan su boobu jàllee ñaareel bi mooy na rafetal digganteem ak doomu aadama yi borom bi nee na yàlla dafa bëgg ñuy rafetal kon rafetal sabab la bu màgg ci sabab yi nga xam ne dafay waral yàlla subhanahu wa ta'ala sopp jaamam. loolu nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ko xamle moom rafetal ci hadis bi nga xam ne Jibril ñëwoon na di ko laaj Omar ibn al-Khattab nettali ko al-Imam Muslim génnee ko Omar nee na bi ko Jibril di laaj bokk na ci li nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam tontu woon na ko bi mu ñëwee ci wàllu ihsaan dane ko an ta'budallah ka annaka taraah mooy nga jaamu yàlla ba jàpp ne yaa ngi koy gis. kon rafetal xaaj bi ci gën a kawe mooy rafetal jëme ci yàlla ñaar mooy rafetal jëme ci mbindaafoon yi waaye rafetal jëme ci yàlla bi ñaari xaaj la xaaj bu njëkk bi mooy nga àgg ci di jaamu yàlla ba jàpp ne yow yaa ngi gis yàlla te loolu it du ñëpp ñoo fa mën a àgg loolu nit ku am yaqiin ci diine moom la ko yàlla subhanahu wa ta'ala di yombalal du ñëpp ñoo mën a àgg ci martaba boobu. moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu waxee ni ngay jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog sa borom di ko gis xam ne am na ñu ko mënul mu ne fa in lam takun taraax su fekkee yow mënoo jàpp ne yaa ngi gis sa borom maanaam mënoo àgg ci martaba boobu li gën a néew moom nga xam ne yàlla moom mi ngi lay gis moom su ko defee boobu mooy ñaareelu martaba bi ci wàllu ihsaan kon rafetal noonu la ko yonent bi alayhi salaatu salaam xamle boobu nag mooy rafetal jëme sa diggante ak borom bi subhanahu wa taala yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon noonu la xam ne lii rafetal borom bi dellu waxaat ne wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin de leen rafetal yàlla du bëgg ñuy rafetal kon yàlla moo ko digle wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin yonent bi alayhi salaatu wasalaam xiirtal tamit wàllu rafetal ci sunnaam ci ay xadis yu bëri bokk na ci xadis bi nga xam ni wax na ci ni kenn ci yéen na xam ni borom bi subhanahu wa taala dafa farataal rafetal ci bépp mbir lépp looy def na nga ko rafetal mu ne sooy rey na nga rafetal sax li ngay rey na nga rafetal reyin wa sooy rendi na nga rafetal rendin wa maanaam bul def la ngay rey muy souffrir wala nga koy méttital wala nga koy mbugal te faatoogul mu tekki ne kenn ci yéen buy rendi gàttam na daal di ñawal la nga xam ne moom lay rendee na daal di ñawal paaka ba muy rendee ngir mu daal di noppal gàtt ba muy rendi ba du ko méttital xadis boobu al imam Muslim moo ko solo mbokk yi bokk na ci sabab yi nga xam ne dafay waral yàlla sopp jaamam mooy jaam bu taqoo di tuub jaam boo xam ne dafay taqoo di tuub borom bi neen inna allaha yuhibbu tawabin yàlla dafa bëgg ñuy tuub kon moo ko waxal boppam tuub kon sabab la ci sabab yi waral yàlla subhanahu wa ta'ala sopp ab jaamam waaye bu fekkee tuub ga dafa dajeeg wala dafa dëppoo ak charte yi nga xam ne mooy tax tuub ga daal di wér charte yi bokk na ci ba ci njëkk mooy doomu aadama bi bàkkaar bi muy tuub mu daal di ciy set
jamono yi nga xam ne mi ngi tuub na fekk ne moom set na ci bàkkaar bi bàyyi na ko. ñaareel ba mooy mu daal di rëccu la taxoon mu def ko. ñetteel ba mooy mu dogu ne moom li des ci giiru dundam mu dogu ci xolam dëggu ci ne dootul dellu ci bàkkaar boobu. ñeenteel ba bu fekkee ne bàkkaar la boo xam ne digganteem ak doomu aadama la moom la jëwoon wala mu sosal ko wala mu defal ko beneen mbir su boobaa na dem daal di setal àq boobu ci doomu aadama boobu. parce que loolu yàlla subhanahu wa taala da koy bàyyi mu nekk seen diggante fii suñ ko réglé seen diggante xayrul buñ ko réglé wul su boobaa àllaaxira dañ koy fayante li nga xam ne mooy ay bàkkaar wala ay tuyaaba wala ay bàkkaar. kon li gën moom mooy bu fekkee àq bu dox digganteem ak doomu aadama la mu bañ a xoole ba yàlla daal di ko fiy jële àq boobu des ci loosam. kon sart yi bu fekkee daje na dana waral yàlla subhanahu wa taala daal di bëgg jaamam bi nga xam ne dafay tuub. loolu moo tax ci alquran ay yu bëri borom bi digle ñuy tuub bokk na ca la mu wax wa tuubu ila allahi jamian ayyuha almuminuun laallakum tuflihun mu ne na ngeen tuub jëm ci yàlla. kon tuub ci yàlla rek lañ koy def tuub bii nga xam ne moom la ñuy wax su ko defee mu ne na ngeen tuub jëm ci yàlla yéen ñëpp yéen ñi gëm yàlla su ko defee ngeen nekk li nga xam ne mooy texe. mu leeralaale ci aaya bi ne kon tuub sabab la pour doomu aadama bi texe. borom bi dellu waxaat yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuha yéen ñi nga xam ne yéen a gëm tuub leen tuub goo xam ne gu set la gu sell jëm ci seen borom. yonente bi alayhi salaatu wasalaam su rot na ci sunnaam mbir yu bëri yi wane ni moom ci boppam mi nga xam ne yàlla jéggal na ko ay bàkkaaram jiitu ak yu mujj moom ci boppam dafa saxoo woon di tuub. kon loolu nga jàngee ci ne keneen ku dul yonente bi alayhi salaatu wasalaam yaa gën a yey ci di tuub parce que moom yàlla jéggal na ko ay bàkkaaram jiitu ak yu mujj. yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis Abu Hurayra nee na maa ngi giñ sama borom ne dinaay jéggulu yàlla di tuub ci moom ci bés bi lu ëpp juróom-ñaar fukki yoon. xadis boobu alimaamul Buxaari moo ko sol. juróom-benneel ba ci waral yàlla subhanahu wa taala sopp jaamam mooy jaam boo xam ne dafay taqoo laab borom bi nee na wa yuhibbul mutatahhirin yàlla dafa bëgg ñi nga xam ni dañuy laabal. kon loolu sabab la ci yàlla subhanahu wa taala sopp jaamam. laab googu nag borom xam-xam yi nee na ñaari xaaj la mooy li ñuy tuddee taxaara hissiya ak maanawiya. laab goo xam ne da ngay laab ci sobe yi nga xam ni dafay taq ci yow bu sobe taqee ci yow ni sharia waxee ne noonu la ñuy laabalee sobe bi nga daal di koy def. beneen bi mooy laab boo xam ne ci sa wàllu jëmm la yow nga setal sa pas-pas setal say xalaat ci lépp loo xam ne lu wuteeg xalaat yu sharia gërëm la wala lu wuteeg pas-pas boo xam ne bu baax la bu dëppoog alquran ak sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam. loolu moo tax alimaamu Saadi ci Taysirul Karim Rahman ba muy fii aaya bi mu ni set gii ñuy wax yàlla set gii muy wax ci aaya bi wa yuhibbul mutatahhirin mu ne mooy nga set ci bàyyi ay bàkkaar. mu ne waaye loolu dafay ëmb it ngay seet ci li nga xam ne mooy sobe yi nga xam ne daf lay taq ak dafay dal sa kaw. mu ne kon daa ngeen nañ ci aaya bi ne aaya bi dafay yoonal ne doomu aadama bi dañoo sopp ci moom muy taqu ak set mutlaqan wa fihi mashru'iyatu tahaara mutlaqan. mu ne loolu moo tax yàlla subhanahu wa taala daa di wax ni moom dafa bëgg ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy laab. kon aaya bi ñaar yooyu la ëmb. juróom-ñaaral ba mooy wàkkirlu nag jaamu yàlla la boo xam ne xolu doomu aadama moo koy jëf. làmmiñ du ko jëf bët du ko jëf loxo du ko jëf tànk du ko jëf. dafa am ay façon jaamu yàlla yoo xam ne amalul qulub la maanaam ay xolu doomu aadama bi moo koy jëf. bokk na ci yooyu mooy at tawakkul wàkkirlu xol moo koy jëf. wàkkirlu nag mooy bépp mbir boo xam ne da ngaa dogu pour daal di koy def fekk mbir mu dagan la mbir mu baax la su boobaa boo koy def la ci sharia may la ci nga xam ne dagan na ci yow nga def ko nga def ci say moyen la ci des nga toog déglu yàlla subhanahu wa taala ba mu sottal ko loolu mooy wàkkirlu. kon xol moom moo koy def waaye moom it ci sabab yi nga xam ne dafay tax yàlla subhanahu wa taala sopp ab jaamam ci la bokk. parce que jaamu yàlla boo xam ni yàlla rek lañ ko war a defal ku ko defal yàlla gërëm la waaye ku fi romb yàlla di wàkkirlu wala di wéeru ci leen dul borom bi subhanahu wa taala su boobaa dafay dugg ci bokkaale waaye dafay waral ci yow yàlla subhanahu wa taala mere la comme ni mu ko leeralee ci alquran ci ay bërëb. borom bi subhanahu wa taala kon mu ni na nga wàkkirlu ci borom bi nga xam ne mooy kiy dund ba faw te du faatu. lañ cay déggee mooy boo wàkkirloo ci kiy faatu say mbir du sotti. borom bi dellu waxaat ni ci yàlla dong na ngeen wàkkirlu yéen ñi nga xam ni yéenay ñi gëm. kon ñi gëm yàlla daf leen jox ndigal ne nañ wàkkirlu ci moom bu ñu wàkkirlu ci keneen parce que mooy ki nga xam ne moo ko yeyoo mooy ki nga xam ne moo ko moom mbiram la waruñu ko defal keneen. yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom it nekk na koo xam ni ci sunnaam saxal na ne wàkkirlu ci yàlla subhanahu wa taala rek lañ ko war a def. loolu bokk na ci la koy waral
mooy xadis bu gudd bu Ibnu Abbas nettali yonent bi dafa tudd 70,000 personnes juróom-ñaar fukki junni ci xeetam ñoo xam ne dañuy dugg àjjana te kenn du leen xisaab kenn du leen mbugal. loolee yonent bi waxoon na ñooñu bokk na ci seen i melokaan mooy ñoom humul lazina la yastarquun bu ñu feebaree duñ sàkk ku ñëw di leen mocc bu ñu feebaree duñ sàkk koo xam ne dafay ñëw di leen mocc wala yatatayaruun duñ nekk ñoo xam ne it dañuy gaaful wala ala rabbihim yatawakkaluun waaye dañuy wàkkiirlu ci seen borom li leen dal ñu xam ne seen borom moo leen ko teg te moo koy teggi melokaan yooyu moom la leen yonent bi alayhi salaatu salaam melaloon. kon gis nga la mu ko tëjee mooy wa ala rabbihim yatawakkaluun mooy ñoom bokk na ci la leen tax ñu dugg àjjana te kenn du leen xisaab kenn du leen mbugal moo dañoo wàkkirlu ci seen borom. juróom-ñetteel bi ci waral yàlla subhanahu wa taala sopp jaamam mooy maandu al adl wal qist mooy maandu borom bi ne inna allaha yuhibbul muqsitin yàlla bëgg na ñi nga xam ne dañoo maandu. kon maandu ci sabab yi waral yàlla subhanahu wa taala sopp ab jaamam ci la bokk comme ni nga xamee ni ñàkk a maandu muy jeng ak tooñ ci sabab yi waral yàlla mere ab jaamam ci la bokk yàlla nee na wallahu la yuhibbu zalimin yàlla bëggul ñiy tooñ aji tooñkat yi yàlla bëggu leen. kon alquran ay aay yu bëree bëri rot na ci yoo xam ne dafay xiirtal ci li nga xam ne mooy maandu donte sax nit koo xam ne da ngeen a noonoo yéen ñaar da ngeen a noonoo ba bañante loolu bu mu tax sax nga bañ a maandu jëmale ci moom da nga maandu jëmale ci moom. yonent bi alayhi salaatu salaam ci sunnaam it nekk na koo xam ni xiirtal na ci doomu aadama yi jaamu yàlla yi ñu nekk ñoo xam ne dañuy maandu. Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu mi ngi nettali nee na dafa amoon ñaari doomam am lu mu defal kenn ki defalu ko keneen ki bi mu ñëwee daal di koy wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi ne ko ndax li nga defal diw sa doom yépp nga ko defal mu ne ko déedéet yonent bi alayhi salaatu ne ko ittaqullah na ngeen ragal yàlla wa adilu bayna awlaadikum te ngeen maanu diggante seeni doom. xadis boobu muttafaqun alayhi la. bokk na ci li nga xam ni sabab yi nga xam dafay waral yàlla subhanahu wa taala sopp jaamam mooy di bëri looy def ay naafilay koor ak ay naafila yi nga xam ne naafilay julli la ak ay naafila yi nga xam ne naafilay sarax la yooyu bokk na ci mbir yi nga xam ne danay waral yàlla subhanahu wa taala sopp jaamam comme ni nga xamee ne rot na ci ay xadis yu wér yàlla nee na jaam bi amul loo xam ni mën na kaa def gën ma kaa jege gannaaw bi nga xamee def na ay farataam la cay tege mooy mu def ay naafilaam. bokk na ci liy waral yàlla subhanahu wa taala sopp jaamam mooy bëggante te yàlla tax bëggante boo xam ne li ko lal mooy sopp sa mbokku julit te yàlla tax ngëm yàlla ak diine ji nga ci moom neex la ba nga sopp ko loolee ci boppam te tegewul ci intérêt leneen lalu ko yàlla rek moo tax loolu bokk na ci li nga xam ne dafay waral yàlla subhanahu wa taala sopp li nga xam ne moom mooy ab jaamam. yooyu yëpp rot na ci ay xadiis yu wér bañ a guddal moo tax ñu daal di koy gàttal kon ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala ci kàttanam ci yërmandeem ci mbaaxam ak ci ngëneelam mu boole ñu ci jaamam yi nga xam ne daf leen a sopp daf leen a bëggal boppam bëgg seen i kàddu bëgg seen i jëf waaye gërëm it li nga xam ne moom mooy seen ëllëg wa zalika ala allah yasir allahuma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid qumu ila salatikum rahimakum allah